asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara bu baax di leen ndokkeel di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te wéral ko di leen nuyu ci turu daaira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne Sëriñ Afiya Buso moo ko jiite ak mboolem membre yi daayira bi yëpp di nuyu membre yi daayira bi nekk ci biir réew mi rawatina waa bitim réew muy diaspora bi moo xam ñi nekk Europe wala Afrique wala Amérique du Nord wala Amérique du Latine ak réew mu ñu mën a nekk rek ñu ngi leen di nuyu di yëkkati suñu kàddu nag su ngeen gisee jataay bi ak fii ñu nekk ak image yi ngeen di gis ñu xam ne liggéey yu daayira Muxaddamatul Xidma jub si na muy koor gi nga xam ne dañ koy def ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha muy li nga xam ne moo aju ci wàllu waxtaani diine yi ñu def ci biir jumaa ji ak iftaar yi muy ndogu yi nga xam ne ñi ngi koy organiser fii te xam ngeen ne bis bu set lu mat 4 junniy nit danañ fi daje di fi dogoo daaw budget buñ sukkandikoo ci budget bi weesu àggoon na ci 72 millions kon loolu liggéey la bu rëy a rëy boo xam ne li nga xam ne moo koy yéwénal weesuwut lan li jóge ci kilifa yi muy kilifa yi yoon wi Cheikh Mouhamadoul Mountakha jiitu ci ak waa dëkk bi ak opérateur économique yi waaye nag diaspora bi am ci rôle bu mag a mag boo xam ne dañ koy suyee ci lu aju ci li yéwénal bis bi moo xam ñi nga xam ne dañu bàyyikoo ci yenn réew yi di indi suukar wala ñi nga xam ne dañuy dajale seeni addiyee di ko andi kon soññe bi ñu ngi koy teg ci loxol jëwrin Serigne Assane Diop coordinateur Muxaddamatul Xidma diaspora ngir mu soññi mboolem cellules daayira yi nga xam ne ñoo aju ci Muxaddamatul Xidma moo xam Afrique lañ nekk soññe bi ñu teg ko ci loxol sëñ Mafari Ndiaye moo xam Europe lañ nekk te sëñ Assane mii di coordonné Europe waaye di coordonné wàlla diaspora bi moo xam fondation Muxaddamatul Xidma Amérique moo xam waa Brésil sëñ Aymiru Jaxate ak waa Argentine sëñ Talla Sylla ak fédération yi nga xam ne ñoo nekk ci àddina bi yëpp daal ñu ngi leen di soññ ngir ñu waajal koor gi xam ne ñëw na ci addiye yi ak yiñ daa dajale yëpp andi ko ci biir loolu nag képp koo xam ne bëgg nga participer wala nga bëgg a joxe sa addiye ci lépp loo xam ne mooy doxal lu jëm ci koor gi mën nga koo jaarale ci jumtuwaayu Muxaddamatul Xidma bii muy numéro bii may bëgg a joxe mooy Wave di Orange Money muy 77 686 13 13 77 686 13 13 fu waay mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew loo ci dugal rek dana ñëw ci keesu daayira Muxaddamatul Xidma ñu defal la ko ci koor gi incha allah. ngir mu yéwénal koor gi di ñaan nag suñu borom mu àgg ci ak jàmm te liñ ci liggéey lépp sëriñ bi nangu liggéey bi bi barakati xaadim rasul asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.